suñu borom subhanahu wa ta'ala tamit amna mi ngi si wax si ñak manam ñak wakilu rek tok yaccara loolu non amul sens parce que yalla mi wax naan wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya kala bi nga xamne moy sayyidatuna maryama alayha salam tollu na si fu mu wara wasine yalla suñu borom wax ko ni ko yow maryam yëngalal dattu garab bi dina am lu si wad tanal ma dina si wadde bu noy nga lekk ko xool leen mbokk yu xool leen ëmb lu mu méttee si nuñ ko mën a waxee wasin ñëw ne ko danuma léegi yàlla suñu borom su ko neexoon du ko wax ne ko Mariama amal doom mu am xanaa di yàlla suñu borom moo wax ne iza ara